Seneinfo.net. laan bikum fa ñàkk pexe moom njiiti réew mi Macky Sall moo tax mu deltu ginnaaw ne du laaj ñetteelu mandat allah ku jég politique gi waa yeewi askan wi ñoo ko wax ni ki démb info yéene kaay yeggee ñu ko yow fa ngay xool fañ doon xamal janok taskatu xibaar yi fañ faa doxee xam le ne sénégalais xeex bi ñu xeex ak njiiti réew mi wàcc ci mbedd mi moo tax mu deltu ginnaaw de waaye nekkul ci coobareem fa bëggoon a laaj ñetteelu mandat te bàyyi gii mu bàyyi ne du bokk jarul tàccoo ko bàkku du dara lu dul fa respecté constitution bi ndax fa koo xaayee amul sañ-sañ laaj ñetteelu mandat te ginnaaw bu mu bàyyee fi mu toll ni fa bëgg Ousmane Sonko bu mu bokk te loolu nag askan wi duñ ko seetaan info yéene kaay ne ku jégi daal waa yeew yi ñoom doonte Macky nee na du bokk sax terewut ña ngay teg pression ca kawam ba léegi Habib Sy Déthié Fall ak ñañ xàndal mel ni ku daan ko waaw ndax li mu def nii bàyyi ne du bokk li des moo gën a am solo te mooy fa war a faxe ba ñëpp bokk ci wote yi amul beddi kenn rawatina Ousmane Sonko waaye su ko naree xañ loolu du andi dal ci réew mi yor yéene kaay ne ñàkk a bokk ak njiit réew Macky Sall ci wote 2024 yi waa Ziguinchor yi àddu nañ ci yaaw seetal fa ñoo xam la ne xamuñ kan waaye Ousmane Sonko moom mu ñàkk a bokk 2024 loolu xel xalaatut ko sax askan wi si boppam fa ñoo bëgg Sonko bokk kon duñ seetaan gars yi di ko écarté ci jaay doole Idrissa Seck mel ni ku leen di tontu ci tribune yéene kaay fa leen a wax ne gis ngeen seen waa ji Ousmane Sonko faa bëgg mu nangu dogalu attekat yi su ko defee mu toog muñ ba 2029 su ko defee mu bokk ndax moom ndaw la léeg ko yéene kaay na leen en tout cas adduna bi moom presque ñëpp a rafetlu li njiit réew Macky Sall def te mooy ne du bokk yaaw fa ngay xool kilifay réewum France kilifay réewum Amérique Angleterre mbootaay réewu Europe yi ñoom ñëpp fa ñoo xam le ne Macky daal homme d'état la Thérèse Faye Diouf ak Néné Fatoumata Tall seen jooy yu métti yi ci li Macky bokkut ma ngi ca biir yéene kaay ba ak la ñu waxal Marème Faye Sall te du dëgg lii dëgg nag mooy dogal bi njiit réew Macky Sall jëloon ne du bokk ci wote yi ñeenti nit rek ñoo ko yëgoon Macky fa koo denc kaste ko karaj yaaw seetal xalifa général des mourides Macky waxoon na ko faay bàyyi mooy bi fitna ji jógee juróomi fan ci weeru juin te ci guddi ga mu demoon fa loolu la ko doon waxi ak benn xaritam bu nekk France ak benn professeur boo xam ne bokkoon na ci ñi doon bind discours bi muy dem ca palais ba mook doomam Amadou Sall ñoo xàndoon keroog la njiitaram mës a def kàddu yoo xam ne en direct la wax ak askan wi ña yore woon wàllu caméra baak njiital RTS ak yëguñ ci dara ñook sénégalais ñoo ko yëgandoor l'observateur moo ñu ko xamal laas yéen a kaay ne benn bokk yaakaar kay ña ngay tàccu seen champion bi muy njiit réew mi regard yéen a kaay ne waaye man fay laajte ëllëgu benn bokk yaakaar nu mu nar a tëddee critique yéen a kaay na ko fa ñu ànd rek wala ñu tàqali koo xay xenu leen le soleil yéen a kaay ne ay def yu mag mooy xaar benn bokk yaakaar enquête yéen a kaay na man faa xamul naka la ñuy def ba nekk benn ñoom waa bennoo yi Omar Youm moom fa mel ne xelam dalut ci ak juboo tribune yéen a kaay na leen hëy gis nga ñii fa ñoo mënta juboo ndax Abdoulaye Daouda Diallo ak Amadou Ba ñii ñuy wax ne fa ñoo war a remplacer njiitiram Macky Sall ñoom ñaar du ñuy laale te fii ñuy wax ak yéen APR commencé nañoo rayante xiiroo ngaayo baa ngi mel ni tulleeg màlle Moustapha Ba jëruñ ji ñu dénk wàllu koppar réew mi am na ñuy wax naan mën naa remplacer Macky waaye moom problème mooy fa xamul benn expérience te amul base politique lii yéen a kaay ne waa foogu la ne kon Amadou Ba moo gën a jekk ngir wuutu Macky ndax poste premier ministre bi mu yor fa koy dimbale bés bi yéen a kaay mel ni ko naa man faa yërëm waa AFP yi waa PIT waa PS yi ñoom fa mel ni ñoo gën a perte ci yëf yi ndax Macky fa leen a piégé ndëgg sërëx ci noppi gi mu noppi musuñoo na xam ne du bokk utuñ seen mbër topp ci ginnaaw njiiti réew mi rek ba ñoo nar a fori new de source ay yéen a kaay ñu ko xamal bés bi yéen a kaay ne suba ci alxames ji waa PS yi ci la ñuy amal ndaje ngir wax naka la ñuy def ñeneen ñu nar a amal ndaje tey ci àllarba ji mooy waa APR yi njiiti réew Macky Sall fa woolu mboolem kàngamu APR yi nekk Sénégal yépp ngir wax leen li tax mun a bokk 2024 faxe ñu boolee seen doole waaye tamit faxe tànn kan moo nar a nekk candidat APR ba tax source ay yéen a kaay ne ñeenti mbir yooyu moo dese njiiti réew Macky Sall mu war koo lijjanti ci juróom-ñetti weer yu ko dese leer la neen lu leer ba yegg ca naan ñi ja moo ne juróom-ñeenti weer moo dese njiiti réew Macky Sall ci mandat am bi ngir mu dem waaye chantier yi nga xam ne moo ko dese nag le quotidien yéen a kaay nee na fa caa bokk tànn ki ko war a remplacer ëllëgu benn bokk yaakaar bonne gouvernance yorin wu sell réew mi ak kaarange ak yeneen yi ni mel si du quotidien mel ni ko daan ko bi ci gën a jafe nag mooy fexe ba bennoo nekk benn fi mu toll nii du yomb de faa ragal na daal fa ñuy tasaaroo coalition boobu APR it waxi nopp ku jégi tamit ñoom fi mu toll nii fa ñuy yeeru rek direct news ne ñi war a remplacer njiitaram Macky Sall ña ngi koy tudd Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo Arouna Dia Boun Abdallah Dionne ak Aly Ngouille Ndiaye sax fa ñoo wax ne démb fa demoon Touba ca xalifa général des mourides ngir sàkku ci moom ndigal ngir mu samp ndënam candidat laaj réew mi 2024 l'évidence yéen kaay na yeewi askan wi moom fi mu toll nii leer na ne fa tas ndax Khalifa Sall moom wan na leen gannaaw ndax moom Khalifa fañ koo tuumal na fa doon dil maanaam lam nekk yeew yëpp Macky la doon liggéeyal Walf Fadjri yéen kaay na ko voilà gis nga Khalifa Sall moom waa RFI ak France 24 fañ ko doon laaj gërëm na fa njiitiram Macky Sall waaye yeewi askan wi fa leen a ñàkkal xorom fa tontu tamit tontu bu dëgër weqat jëmale ko ci Ousmane Sonko leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne nawet bi fa yurndoo rek bët fa sébbi waaye
waaye diwaanu Ndakaaru Thiès Touba ñoom ña nga ca mbënd ma te demaguñ fenn nag yor yéene kaay ñu ko xamal sunu lamb yéene kaay fa ñoo xamal ne xaalis bi njiitaram Macky Sall joxoon mbër yi bañ demee ca pale ba fi mu toll ni fa féewale mbër ya nekk Pikine ña ngay rayante de diggante Eumeu Sène ak Sox Tribune yéene kaay moom fa ñoo xamal lu ëpp 200 doomu aadama yu ñu jàpp ci gaal fañ doon mbëkk ji Barça mbaa Barsàq Îles Canaries fa lañ doon dem de am na ca téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn yoo xam ne Sénégal leen ak téeméer ak benn yoo xam ne doomu réewum Gàmbi la waa ma ne kon ba léegi am na ñuy mbëkk di dem Barça mbaa Barsàq man de xaw ma kañ la ñuy dund ba fekkee Afrique gu suqaliku ba seeni doom dootuñ soxla dem bitim réew.